par l'effort de tous les services et par là, permettez-moi également de les remercier, le bureau municipal, le conseil municipal, le secrétaire municipal qui est là, mais également tous les agents de la commune de Keur Massar Nord. Parce que nous avons une commune très compliquée, ça il faut le dire. Raison pour laquelle souvent je ne suis pas dans les médias, parce que nous avons Keur Massar Nord di génn tout ça di nekk si yenn yoo xamante ne amul njëriñ askan bi. Donc raison pour laquelle on s'est focalisé sur notre travail, sur le projet que vous avez cité pour subvenir aux besoins des populations. Donc le domaine de la santé est le domaine le plus lourd. Il y a également les salaires. 400 millions de salaires par année, c'est pas rien du tout pour une commune comme Keur Massar Nord. Et le troisième secteur, je dirais plutôt, c'est l'éducation. Pour venir à la deuxième question, qui est une question politique, l'intercommunalité, je suis du régime actuel. Je l'admets et j'incarne ce régime-là. On s'est battu farouchement entre 2021 et 2024 contre le président de la République, Macky Sall, son Excellence, qui a été président de la République. On s'est battu contre lui pour apporter un nouveau système, pour apporter un nouveau modèle de gestion, en tout cas de l'administration et de la gestion publique, en quelque sorte. Donc je l'admets, j'incarne toujours ce régime-là et je suis foncièrement avec ce régime-là. Quand j'ai démissionné d'Avenir, on me disait non, il veut rejoindre la coalition demain, etc., etc. Mais je vous le dis, c'est faux. Je reste avec les principes qu'on incarnait entre 2021 et 2024 contre Macky Sall. Je reste avec les principes qu'on incarnait avec le parti PASTEF depuis 2015. Donc, je me suis engagé en politique pour des valeurs, je me suis engagé en politique pour des principes, je me suis engagé en politique pour le bien-être des populations. Avant de m'engager en politique, j'étais bien avec moi-même. J'étais bien avec moi-même. Mais quand on s'est engagé en politique, c'était quand même pour des valeurs humaines, pour des valeurs sociales. Pour jox honneur yi daam bi mu njëkk a posé ñu mu jéeg moom parce que daam yi ñoo mérité honneur yi donc je commence par l'homme. Donc par rapport ak intercommunalité bi je pense que réeroo amu ci parce que pour citer un exemple rek ba ñuy def déguerpissement bu mujj intercommunalité woon entre la commune de Keur Massar Nord et la commune de Keur Massar Sud. Et yaakaar naa ni ça s'est très bien passé. En tout cas, à notre niveau, ça s'est très bien passé. Et aussi, beaucoup de l'aider. Parce qu'il faut que nous sachions que le maire est la commune. Madame, si vous fallait être maire, il faut que vous sachiez que la commune est la commune. Je vous le dis, et que tout ce que vous faites, vous devez faire pour l'intérêt de la population. Moi, si je dis intercommunalité, la commune est la ma xam ni population Keur Massar dina fa jëlee njëriñ man damay gëm def ko dama koy def parce que foofu la sama njëriñu population nekk. Madame, il faut que ñu bañ di personnaliser ou plutôt de personnifier li nga xamante ne si mooy la gestion publique, que ça soit maire, que ça soit ministre, que ça soit député, DG. li nga xamante ne dañ la ko jox nekkul sa alal yàlla moo def naam ñu fal nga jiite ko. Mais acte boo si posé wala jëf boo si jëf rek da nga war a xam ne lii dénkaane la te askan wi la ko dénk looy def rek ñoom ñoo war a tax nga def ko kon côté boobu moom damay wax ni Keur Massar Nord amul si problème. Par rapport ak question yaa Zeyda mu doon benn question politique comme quoi que ni xëy na jubóo amul mais en politique képp kuy def politique yaakaar naa ne di nga si mën a d'accord ak man maanaam conflit interne du ñàkk
conflit interne du ñàkk xëy na ñi nga xamante ne ñoo fi nekkoon entre 2021 ak 2024 xam nañ li nga xamante ne moom laa fii fii si Kër Massar te loolu kenn du ko naan tam de ah loolu la séeréer laa gën a dégg nag kenn du ko naan tànn ah waaw mais àdduna moo demee noonu te pouvoir bu ñëwee day am ay xëccoo loolu pouvoir yëpp la pouvoir bu xasee taxaw xëccoo day am mais bañ nekkee si opposition bi ñëpp mënoon nañu admettre d'accord ni xëccoo amul woon boobu Macky Sall moo ngi fii àll bi lëndëm Macky yor xiiram yaakaar na ni ñu doon génn di affiché wu c'était des personnes yi nga xamante ne tey ñoo ngi fi ba léegi mais ñu doon affiché wu mënoon nañ leen compter Macky Sall dem na àll bi leer na xëccoo yi commencé na man loolu damay jàpp ni c'est le pouvoir. C'est le pouvoir quoi et c'est quelque chose qui est naturel xëccoo moom ci politique à tout moment day am mais ku nekk candidat en 2027 ku nekk candidat en 2027 loolu yàlla moo ko xam mais man Adama Sarr en tant que maire li nga xamante ne si loolu laa nekk mooy que bu sama mandat jeexee pour ces 5 ans là ma taxaw ne lii laa leen defal te yaakaar naa ne li nga xamante ne maa ngi koy def ba illaa yow mi din kenn du ko mën a dindi.